barki seigne fallou mbake la wax man dama war ci seigne fallou di fen dama war ci seigne fallou jey tiaxan billahi wallahi mané portugal day maye ay visa té portugal ñu ngi waja maye visa yi donc kep ku bëgg rendez-vous demal ambassade ba nga laccé information fexé am terme de responsabilité boko amé billahi wallahi bo démé déposer visa dañ la kay may guinéen bi sénégalais bi ñëpp lay may visa mais les pays colonisés ñoo ci ëpp sens mais dama xam lu mo tax ni ko ñu soxla lu mo tax ni ko ñu ñun yénenté ñu kenn bima joxé information bi bari nay gaay yo xamné ñu ngi nek portugal contact ma dama boy information bi wo do ko joxé information amul té mu wolé né billahi wallahi information bi am la mais ñom buñu sañon kenn ñu portugal say portugal kenn momu ko dé portugal yaatu na torop billahi wallahi képp ko xamné sa wërsëk mu ngi fi ñu kenn mënu ci dara ila kuli an té man bép information bo xamné xamna ko mu mëna jëriñ doomu adama billahi wallahi dama koy def ci yalla rek tax limay def ni nak yalla xamné ni gañoo mo ci dara waye aduna amul solo lepp lu mëna jappalé sa morom japp gis europe sans ça am ñoo xamne yag nañ fi lool waye poussuñu passuñu xam nga la motax nak soxor nak yeenuñu kenn lu baax donc aduna amul solo gaay ya donc kep ku soxla information lañ moko inshallah mo wax la la ngay def inshallah donc kep ku déposer visa yalla lolu ko yalla may wa ci bak seigne fall